mais Sénégal ñaari élément tas na ko élément góor jigéen ak élément guwin guwin waaw mooy jigéen guy sëy ak jigéen yàq na Sénégal góor jigéen yàq na Sénégal même xeesal bi am na góor ñi ci dugg di xeesal mais xeesal dafa xaraam yàlla nee na ci alquran fala yugayyirunna xalqa allahi wa man yattaxidi shaytaana waliyan min duni illahi faqad xasira xusraanan mubina yàlla nee na xeesal daal moom ku koy def dem nga ci iblis teg ko loxo ni ko lëngoo naak yow yóbbaale ma fa nga jëm suuratu nisa la ko waxe su fekkee du texte ci alquran bu ma borom xam-xam yi baal nañ ko dindi léegi bala maa jóg bu nekkul ci alquran ci suuratu nisa ma ne bu ma borom xam-xam yi baal nañ ko dindi léegi bala maa dem dafa xaraam de ak ku ko mën a def nag même bu la sayyidina Muhammad juróon dafa xaraam kon bu doomu sëriñ si xeesaleet xam leen ni ñu ngi def lu xaraam kon yéena ma laaj jigéeni julit nan lay mel jigéeni julit du xeesal te xeesal bi sax na ngeen ma wax tubaab ngeen bëgg a niru wala naar wala portugais xam nga nag damay bañ ngeen defee damay xaste wallahi xastewu ma damay jàngale li ne ci texte bi bu ëllëgee bu ngeen ma gisee ci mbon ngeen ñaanal ma yàlla xam ni mbona ma dab waaye lii la yàlla wax